Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xel ci aw xeetam ba lépp lu leen di taxeel da koy wax jëf ko santaane ko bàyyi ko fi gannaawam rawatina nag weer wu tedd wi ñu nekk muy weeru koor. jël nañ ci xadis boo xam ne moom moo ko waxoon mu ne sama xeet man Muhammad alayhi salaatu wassalaam jox nañ ma juróomi mbir yoo xam ne yàlla joxu ko ñi ko jiitu ñëpp. ñu ne ko yaa Rasulullah jagle boobu rëy na di yonente yi jiitu yëpp mu ne déedéet waaw man rek maa ko ci am maa sama xeet. ñu ne ko limal ñu ko yaa Rasulullah mu ne bi ci jëkk mooy première guddi weeru koor yàlla dafay xool ci sama xeet bëtu yërmande te ku yàlla xool bëtu yërmande du ko mbugal ay waay yàlla nañ ci bokk. ñu ne ko ñaareel bi nag mu ne ñaareel bi mooy suñu borom dafay digal malaaka yi ñuy jéggalul sama xeet yàlla nañ ci bokk. ñetteel bi mu ne bu ñu wooree xet bi génn seen gémmiñ suñu borom nee na mooy gën a neex xetu misk. ñeenteel bi mu ne suñu borom day wax ñeel àjjana nekk sañseel waay préparel taarul loo am ci lu rafet génne ko. muy wax tuuba li ibadil muminin hum awliya yi. bu ko defee bu suñu borom ne àjjana sañseel waay danaan texe ñeel na sama jaam ñi nga xam ne dañu ma gëm te ñooy samay xarit. juróomeel bi nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñu borom daf leen di jéggal ñoom ñëpp nag yàlla nañ ci bokk. Abu Hurayra génn xadis beneen bu ni mel jëm ci ngëneelu weeru koor mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man saama ramadana imanan wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dambi. ku woor weeru koor toujours nag ñuy wax ne ñun nañuy vérifier suñu gëm yàlla yi fa mu toll parce que kat weeru koor farata la ci koo xam ne remplir nga condition islam waaye itam iman ndax am na nooy mel defe ne yaa ngi ci islam ak iman fekk meloo ni. kon nañu vérifier bu baax suñu ngëm yàlla ak suñu islam bu ko defee la ñuy def leneen mu mën ñoo jariñ. ku ko def ngir gëm yàlla waaye itam ak sàkku tuyaaba yàlla daf lay jéggal say bàkkaar yi paase yépp te yàlla na jéggalaale itam yi ci topp. mu waxaat ne itam ci beneen riwaaya ne suñu boroom dafa bind malaaka moo xam ne dafa am ñeenti kanam gu ci nekk ak moroom ba boo ko doon dox tey ci àpp dina mat 1,000 at. am kanam goo xam ne day sujjóot rek ba yawmal xiyaam bu sujjóotee li muy wax sujjóotam mooy day tàgg suñu boroom naan kan yàlla dara gën la màgg sa taar bi. am beneen kanam boo xam ne daf cee xool jahannama yàlla na ci yàlla muccal bu xoolee jahannama nag danaan toroxtaange alkande ñeel na ku dugg safara yàlla na ci yàlla muccal buñ ko dégg buñ ko gis. mu ne beneen kanam bi mu cee xool àjjana tey wax naan tuuba liman daxalaha ay waay taxe ñeel na ñu dugg àjjana yàlla nañ ci bokk. am beneen kanam boo xam ne moom aras lay jàkkaar lool aras suñu boroom la muy wax mooy yow suñu boroom yërëmal te bul mbugal mukk ñi woor weeru koor yàlla nañ ci bokk ci ummatu Muhammad te xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. koor nag dafa am ñetti daraja ci ñuy woor yàlla nañ bokk ci ñi am daraja bu kawe ba. dafa am kooru
en général nit ñi ñëpp ci nit ñi wala boog ñenn ci nit ñi nga xam ne dañoo xaw a simple ak koor ñi nga xam ne dañoo am ay tànneef lañu ay particulier lañu am nag li ñuy wax xawaasul xawaas mooy ci biir particulier yi ñu gën a baax am ña leen sutaan nag muy ñetti façon yooyu xam naa incha allah ci waxtaan wi ñëw daañu ñëw ci détails yi di ñaan suñu borom boole ñu nag ci li ñuy wax xawaasul xawaas incha allah.